waaw lu mu def moo ko mais ëpp ma expérience si làmb ndax maa ko dàq lépp lu ma la waxoon laa lay waxaat rek balaa doo maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex waaw ma làmb nag waaw bu làmb taxee nii si coow lay tàmbalee si coow lay jeexee waaw mais man mii nii xam naa ne. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi leen di safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp loolu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla mi am yërmande yal na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ay ci contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di ñuy njabootu lamb yëpp ku gis ki ma toogal tey xam ni mooy champion bi nga xamante ni nee naa la révélation yëmbal boo ko tuddee ci ñoom la commencé muy Poutine bu yëmbal nekk ci sa 4e combat ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Boy Plateau nee naa la combat boobu liñ ci waxoon rek loolu laa ciy waxaat combat bu doy waar lay doon mais mi ngi koy bëree li nga xamante ne nii mooy le 7 Bamba Bolo mooy bëre li nga xam ne mooy grand combat bi ak ki nga xamante ni mooy doomu géejawaay bi muy Ton Siteu mais point de presse lañ woote peut-être autorisation amul te il faut ñu waxanteeg mbokk internet yi ak fans yi ak ñi nga xamante ni ñoo war a wuy si le 7 maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax waaw di nuyu waa yëmbal gi yëpp waaw di nuyu booy fi teew yëpp waaw di la nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu suñu grand idi waaw noonu am na solo bu ñu ay nga woote non mooy loolu dañuy yenn saa yi xam nga ay mbër yu ndaw lañ waaw te suñu loxo jotul suñu ginnaaw quoi waaw tey jii bu ñu bëggee ut ay autorisation wala ay yeneen ak yeneen waaw day jafe si ñun waaw moo tax à chaque fois ñuy woote ay point de presse mooy loolu pour yombal ko si ñun rek. ngay bëree sa combat spécial a bëree macha allah nga bëree combat spécial mooy loolu làmb ji moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax waaw di ko waaj ak suñuy mbokk waaw ainsi mooy loolu fi nit mënatu fee def leneen lu mu fi deful woon waaw dañuy toog xaar rek bis bi ñëw ñu dem confirmer comme noonu waaw comme ni ñu ko daan defee rek incha allah. du yooyu de. loolu demee bi tamit du yooyu. Boy Plateau du yooyu de. waaw Boy Poutine du yooyu de. bilaay. lan la Poutine di ñëwee ak ki nga xamante ne nii wax naa la ko nee naa la moo la jiitu ci bëre moo la njëkk a dugg arène nationale ëppale la ay combat expérience. non mooy loolu mu ëpp ma expérience moom. si làmb non non. Plateau waaw amaana moom jiitu si làmb moomu njëkk a bëre. waaw lu mu def moo ko mais ëpp ma expérience si làmb ndax maa ko dàq lépp lu ma la waxoon laa lay waxaat rek balaa doo maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex waaw ma làmb nag waaw bu làmb taxee nii si coow lay tàmbalee si coow lay jeexee waaw mais man mii nii xam naa ne Plateau bu arbitre sifflé duñu bëre 3 minutes. yow Plateau. bilaay walaay. Plateau bu Fass wala Plateau bu kii. si kaatu ni yàlla man mii nii laa la wax. waaw ñoxuma ko pour bëggal samay supporter wala dara de. dama ko mën aller ak retour. war na sëñ Fallou bu taxawee duñ bëre 3 minutes. waaw man xale laa. ñaanu ma ko dara waxuma ko mu ñëw waxuma ko mu def dara na ñëw taxaw rek. waaw sa tag sa koj. bi Poutine bi la de. war na sëñ Tuubaa. sa waay sàccu la doon. non non. waaw doole nee naa lu ñuy gis. si nit ki. waaw doole si biir nit ki lay nekk. waaw te man jàmbaar laa man gaynde laa. war na sëñ Tuubaa man yëmbal laa dëkk Feuz. ragaluma góor su ma ragalee damay tooñ. parce que dëgg de. waaw yow ñun temps ay mbëru town nga ñu wax ñun fii banlieue la. waaw mais dinaa koy may contact de. waaw yow man banlieue laa dëkk. Ada Fass su koy may contact de. moom jour ba la set laa la wax. moom ak waa Ndakaaru gi yëpp buñ ko ngembee indi ko. góor gu dugg si géew gi ma géem la. Waajal Diop loolu ñemewu ma kaa wax. Waajal Diop Sangoma. war na sëñ Tuubaa bis ba Ndakaaru gi yëpp buñ ko ngembee indi ko góor gu dugg si ngeem si biir enceinte bu ma géem la ku dul moom. fukki Plateau buñ taxawee ñu teg paanu si dem du ma ci benn. moom Plateau. war na sëñ Tuubaa. Poutine am na lu ñu la dee lu ma yëgul nag. waaw yow man may xale bu ndaw. xam lu ne si man. tey midi soir. waaw yow man dama gémm si kaw suuf. ragaluma góor xale bu ndaw laa dama mën lu may def foo bi dama ko mën. war na sëñ Tuubaa dama ko dàq aller ak retour. parce que dama mën foo bi de. waaw damay bëre damay xeex. laay walaay. yaa ko dàq. aller ak retour. la set yaakatul Feuz. waaw ñëw na ba pare.
waaw dañuy ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñu may ñu ndam waaw comme noonu. ayca macha allah am na solo mais ñu gis yaa ngi màgg ci làmb macha allah li ma wax léegi rek ni heure bi waroon na fekk ngeen di yëngal li nga xam ne bonne volonté yi nga xamante ni parce que yéen parce que looy gën a dem sa làmb di gën a dem looy gën a dem macha allah di gën a màgg. waaw tey jii ñooñu ñëpp dañ leen di taalalaat loxo rek waaw ndax ñun ay doomu yëmbal lañ waaw ñun yëmbal lañ juddoo yëmbal lañ yaroo yëmbal lañ màggee ñun tey jii mënuñoo dëkk yëmbal di dem di wàllu yaan si feneen di defee feneen suñuy ay open press wala leneen ak leneen waaw autorités yi la ñuy ñaan maam ñun ay ndaw lañ te làmb lañ yaakaar waaw te open press nekkul pour dañ koy def pour saltel wala dara dañ koy def pour bëggal suñuy supporter ak suñuy am di jàmm waaw te daa bokk si làmb te loolu day dundal làmb waaw ñun lañ leen di ñaan maam pour beneen yoon waaw bu ñu amee open press wala dara ñu siy jàpp dañu may autorisation même bu nekkee dañuy jox ay policiers sax ñu ñëw sécurité defal ñu lépp waaw dañuy taalal suñu loxo daal waaw ku si mel ni ay monsieur le maire Bara Gaye waaw ak kii nii Assane Meng ñëpp ñu ñëw jàpp si dooleel ñu waaw ndax ñun ay ndaw lañ ko waaw noonu la demee. ayca am na solo macha allah nga am message boo war a lancé woo waa yëmbal woo àdduna ñu ngi lay déglu jaar naa la bu baax. waaw maa ngi delloo char wér ginnaaw bu ñu ñëwoon nag mbooloo mi fi teew ñëpp kontaan seen présence ndax li yombul ñëpp ay jeunes lañ tey ñu woote woon benn set setal boo xamante ni pour defar gox bi la nettoyer gox bi en plus tamit nag ñu ngi siyaar ñëpp nag yéen it ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax Poutine mi ngi remercier ñëpp di tàllal loxo ñëpp maanaam di sàkku ndimbal ci ñëpp autorité yeeg ñëpp waaw ko defee tamit ñu jublu ci affaire yi maanaam tey jii nii gis la boo xamante ni gis la bu màgg ci ñun tey jii nii Poutine dafa waajal làmb joo xamante ni dëgg neex yàlla mook plateau ñu ko ci ñaanal ndam bu sedd guy waaw ñu ngi gërëm na autorité yi ASC yi xam nga ak bonne volonté yëpp ku ci nekk bul xaar sa tur la ciy woo bu baax papaam mi ngi ne toog wax dëgg neex yàlla sonn na ci booy bi ñu nit mooy loolu noonu sonn nañ ci booy bi gaa ay ndaw lañ nag mënuñu ko yokkal dara mais ñu ngi woote ñu woo ñëpp daal waaw au nom de l' staff Poutine mi ngi woo ñëpp di remercier ñëpp tamit staff beeg xale yi jigéen ñi tamit Poutine gis na seen taxawaay booy jigéenu koñ bi ñoom ñëpp xam nga mënoo lim ñëpp Poutine gis na seen taxawaay mi leen di remercier booy góor yi ñëpp Alaaji ak Aline Modou tout le monde nga xam nga boo cité rek day xaw a ñàng mais Poutine ngi bëggee ñëpp xam nga di siyaar ñëpp waaw di ñaan yàlla rek xam nga gars yi génn gën koo jàppale boobu ndaw la day doog a door ci làmb xam nga des na leneen lu mu war a prouver ci làmb leneen ak leneen xam nga gars yi génn gars yi jàppale ko comme noonu. macha allah am na solo mais ñi nga xamante ne nii ñooy waa yëmbal monsieur le maire rek ñi nga xam ne ñu ci gannaawam li ñu leen wax toujours rek da ngeen am ñoo xamante ne nii ku jàppale ñi ci àll bi war ngaa mën a jàppale champion yi nga xamante ni ñi si sa dëkk di màgg làmbu mag dafa metti waxuma la ak làmbu xale comme te moom lañ bëgg te toujours dañ ñaan ñi nga xamante ni mën nañoo defi leneen tey bu ñu ñëwee def li nga xamante ni mooy la culture nationale muy làmb dañ leen ciy jàppale kon nañ gën a góorgóorlu ci xale yi nga xamante ni ñu ngi ci biir gox yi nekk ay champion. waaw ñu ngi waa tamit papaam Cheikh Sarr tam nekk poste Thiaroye waaw ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax waaw ñu ko ciy woo bu baax a baax a baax ak set bu borom Kër Massar tamit ñu ngi ko ciy woo Pambo Seras ñu ngi ko ciy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax ñoo ñëpp ay papaam lañ ay papaam lañ booy bi defoon na déplacement demoon seeti leen ak lépp mais sant bi làmb ji dafa jege si booy bu mënatul génnaat mais gars yi staff bi dinañ ci xar seen tànk tubé dem seeti leen ñu ngi leen woon nag ci làmb ji waaw ñu dimbali booy bi jàppale ko ndax booy bi ndaanaan la champion la góor yàlla dëgg la bi laa walaa wa taala du lu mu toog fii de mais góor yàlla dëgg la suñu morom la nag gaa ñoo ko mag mais li ñu ko magee taxul ñu naan magee ay dégg daanaka respecté na ñëpp waaw dañ koy ñaanal yàlla rek mbër suñu mbër la mais dinañ ko jàppale moom xam ne jàppale nañ ko ñu ngi woo ñëpp nag na ñëpp si ñëpp ñëw jàpp waaw ñu teg fa rek jeexal bi laa walaa wa taala waaw moom daanaan la de pour na Seydina Mouhamed plateau bu bis boobaa dina xam lépp dëgg la waaw naar bu ndaw bi la ñuy topp soxna si laa ilaaha illallaah ragaluñ fi ñu jëm yaay I17 bi yaay xaa doo dégg li noo dëgg borom I17 bi immortel bi moom noonu nga dendal bu leen bërëngu bay sàdde bërëngu bi rek laay bañ bërëngu bi rek laay bañ bu leen bërëngu bay sàdde ay ca mbër dégg nga li mu wax macha allah. ah noonu la demee dañuy woowaat waa yëmbal rek waaw dañ leen woowaat bu baax si làmb yi waaw
bépp supporteru Poutine rek boo xamante ni mooy loolu maa lay woo si làmb ji bu baax a baax waa di si woo waa Yëmbal waa Malika ñàgg ñaax rob waa Kër Mbay Fall ak waa Lag ba waa Lag ba tamit ñooñu dañuy sonn sama làmb bu baax a baax waa di jël nuyoo bi di ko teg si loxo vie bu Poutine waa ñooñu mooy loolu man ay jàmbaar lañ waa ak waa Kër Massar ak waa Jaxaay waa di leen woo si làmb ji bu baax a baax waaw noonu demee di sant sama waa dëkk bu baax a baax di leen woo si làmb ji waa Waalo xam nga waaw di leen woo si làmb ji bu baax a baax waaw noonu la demee. ngay waxaat ñi ci génn. waaw di sant tamit ñëpp di ñaanal ñu ne si kaso bi waa képp ku ne si kaso bi maa lay ñaanal waa yàlla ubbil la porte yëpp waa ku si mel ni tamit sama doom yaay Ada Fass ak bébé Talfa waa di leen ñaanalaat bu baax waa yàlla taxaw leen waa bañ delluwaat seen njaboot yi waa ndax ay ndaw lañ ko waa te làmb lañ yaakaar waa di si woo autorité yëpp ñu ñëw taxaw booy jàppale leen waa noonu la. Aïcha mi ngi noonu le 7 lay xew fële ci arène nationale ci diggante Poutine bu Yëmbal ak ki nga xamante ni mooy Boy Plateau mais Bamba Bolo day bëre grand combat bi ak ki nga xamante ne nii mooy Ton Siteu am na yeneen combat préliminaire mais lu ci mënta dégg rek xamal ne Ama Dia yëngalaat na Yëmbal jërë ngeen jëf. waaw Feuze waa di woo waa Yëmbal gi yëpp waa di woo Assou Faye borom salon bi waa ak Babacar iPhone ak Cheikh Lawbe waa maa ngi koy woo si baax a baax ak jabaram Góone waa di woo Axa ak maa Xadi cubb sama yaay maa ngi koy woo bu baax waa ak Abou Si Séeri Ndey Jaañ waa ak Pape Diaw Juma borom armiñooy maa ngi ko siy woo ak cubb waa Pape Modou Seras waa maa ngi ko siy woo bu baax ak Ahmed Seras waa ak Ibrahima Diallo waa ak Juma maa ngi ko siy woo bu baax di woo Seras gi yëpp waa ak ay ñoom buya waa Seras gi yëpp maa leen di woo si làmb ji waa président de la Tëngéej waa di woo ñëpp si làmb ji waa di sant tamit sama waa koñ bu baax waa maire yi ne sama koñ yëpp ak jigéen ñëpp maa leen sant bu baax a baax waa ak xale yu ndaw yi war na sëñ Tuubaa waa ñëpp aw ma seen fay waa bilaay walaay ndam rek laa leen mën a fayee waa tala set incha allah si kàttanu yàlla dama koy jëli waa noonu la demee waa suñu waa équipe tamit waa di leen sant bu baax di sant suñu waa équipe di ñaanal sama papa Bolo di ko ñaanal ndam ak sama doom yaay Sigil borom la 5 waa di ko ñaanal ndam bu baax a baax ak Diop 2 suñu papa suñu tête de file waa di ko ñaanal ndam lu rëy si kaw Tafa mbër waa bépp mbër bu am combat biir Yëmbal gi yëpp waa maa ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax ak ay bulldozer ñëpp waa bàyyi ñu kenn waa di woowaat ñëpp di leen sant bu baax a baax waa noonu la demee di sant Kaw DG waa Kaw DG kooku day sonn suñu làmb waa maa ngi ko si woo bu baax a baax ak Cheikh Sarr borom pes détaché waa ak waa Fora gi ak waa marché Kër Massar maa leen si woo bu baax ak waa Jaxaay waa ak Guèye ak waa Kër Mbay Fall waa Kër Mbay Fall maa leen sant bu baax a baax waa di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Dev waa kooku jàmbaara day sonni si moom war na sëñ Tuubaa waa ku lim juum ko waa di sant ñëpp di bëggee ñëpp waa noonu la demee